Bismillahirrahmanirrahim. Lu aju ci tabaski weeru sul xijja fukki fan la di doon yow weeru sul xijja fukki fan la di doon yow boo ca àggee nga jàpp julli te sëlmal na nga toog diglu yow imam ba mu xutba te bu noppee ba rendi xarma ba àggal na nga dem ñibbi tër sa xar ta nga rendi ta nga fees jox jigéen ñi yow ta nga toog dal ta nga fees jox jigéen ñi yow ta nga toog dal ma ne kon yow jigéen gi déglul ma wax la raxasal yow ndawal gi nang ko di teeyal na nga jël yow sa cin lu baax wala sax wut giriyaas teg sa tal te bul ko di niinal maanaam lu aju ci lakk gi na nga jël yow sa cin lu baax wala sax wut giriyaas teg sa tal te bul ko di niinal ta nga def saf-safal fajar te sa soble mayonnaise ak mu tadd bul ko di yeexal dana tax gaa yi sant ndaw gën a kontaan te itam nag na añ bi teew du ko yàqal te itam nag na añ bi teew du ko yàqal asalaamaaleykum wa rahmatullah lu waay def boppam